waaye boo gisee ñu jël micro bi à chaque fois yéen a ngi dégg làmb kàddu yi nga xamante ne moom lañ ciy yëkkati. ay mbëri yeneen si dëkk lii waxuma la ñun waaye lii mooy seen gagne-pain yéen a koy neexal ba mu neex mais pas de dóorante pas de buuxante parce que boo xoolee nii ngeen xam ni kii promoteur bi am na lu mu def dafa jël ay moyens def ko fii indi ko ba fii ci mairie bi kon lépp luñ ciy def rek dañ ko xoolaat bu baax sécurité baa ngi fi ñu jaaree foofu di leen nuyu bu baax a baax mais yow kii yow doo ko génneel kii doo ko génneel kii doo génneel kii
asalaamaaleykum mbooloo bon ñu ngi nuyu ñëpp tey dafa am lu fi taxaw may leen ma tuuti ñun ay kilifa lañ ay magu jëmale ñaar ñi mënuñoo ñaata suñuy njaboot yaa ngi dégg kii buñ na ko mu toog yam dafa war a toog kii buñ na ko mu toog yam dafa war a toog tey buñ na tëggee département bi moo fi daje sànq li nga commencé dafa am solo mbëri dafa am fu leen di dëkk la bu leen fa nangoo di fa naan làmb jaa ngi temps yii ci naan ko arrêté woon ndax genre ak ay seen yu demee nii tey bu échauffourée amee nit gaañu fi ñun ñu jël ko mu génn dañuy gàttal dégg nga ñun xamuñu nii xamuñu xam fair play lañ xam sportivité yéen ñaar ñëpp ay doomu ndey ngeen dégg nga yéen ci département sportivité adversité mën na am quelque temps mën ngeen ku nekk mën nga am looy wane dañ la koy nangul mais lépp ci respect ak ci correction da ngeen di jox sa tamit bu leen waxee ne fii ngeen war a yem yéen ñëpp xam ngeen loolu règlement may du nag kon jarul ñu ko coow nañ taalal bés bi bés yu mel ni day gën a am dëgg dimbali leen ñu ngi yàlla ba ñu ko def fii yéen ñi ñoo fi am wala fii gën du nag voilà donc ñu ngi jégalu jëm su ko defee dégg aussi yaakaar naa ne ci loolu ñu laal ndax dégg nañu fi ñu waxee ñu ne ñu sonn ci ñoom xam nañu journée bi bu mu taxaw lu ne la teg yenn nañu àll def nañ lu rek pour journée bi am donc dañu ko yàq incha allahu rabi lundi ñu soreetu waaw dans la sportivité waaye am jërëjëf am na solo waaye ñu ngi déclaré ni Siteu dañoo jël laafaam ku yor laafa bi wala bu ko gisee nag ko jox ndax laafa day boole waaye laafa du tàkkale. bu noir laafa bu noir la. am na ko présenté. Mass kon gars yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk biir réew waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk bitim réew di ñu suivre ci site yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew nga xam ni tey dañu fi teewale mooy bis boo xamante ni bis bu am solo la di yemoog lundi 21 avril Jolof Events woo ñu foofu muy Mass du ñu sori de balaa ñuy sori dañuy jox président bu ko defee mu def ñaan balaa ñuy tàmbali liggéey bi Père Demba ngi fi Père Demba si ak ñeneen ñi nga xamante ni tamit ñoo teew ci wàllu way ñu ngi fi ah ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàq ñoom it ñu ngi fi loolu lépp dina ñëw ci ñoom sécurité bi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu waxuma la dara waaye nii bu demee nii ñoom it dañ cee jàpp bu baax yaxi baa bi loolu ñëw na waaye Siteu bu Fass ñëw na ak spécial bi sox ak ki nga xamante ni moom mooy Bombaay moom it ñëw na di journée bu am solo waaye balaa ñuy sori ñu jox président mu joxe ay ñaan président Cheikh Mbaye bu ko defee ñu doog a wéyal liggéey bi. jërëjëf ñu sant yàlla bu baax jërëjëf Seydina Mohamed. commandant wax na ma ne ma léegi ni ma li ñuy def yëpp nañ fexe def ko avant 19h bu 19h jotee dinañ arrêté lépp génn ñëpp salle bi encadré leen ku nekk dem kon lu ñuy def rek nan leen ko def ci fulla def ko ci fayda mu jeex ku dekk ci dem ñibbi ñu xaar bala 21 ak jàmm ñuy ñaan yàlla itam ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahim eggalee ko alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan yàlla mu sedd guy dinañ ci ñëw
bu si kanamee bu ñu war a joxe suñuy kàddu waaye ñu bokk jàng fatiha salaatul fatihi fallaxi ak naasi mujje ayatul kursi tëje ko salaatul fatihi di ñaan yàlla suñu borom moo mën a sàmm moo mën a aar yàlla nañu yàlla sàmm ñuy ñaan yàlla suñu borom na mu sàmme woon baaba sa masra yàlla nañu yàlla suñu borom sàmme ñun ñëpp ba ku ci nekk ni nga jógee woon sa kër ñëw fii nga delluwaat sa kër si jàmm ak salaam bi hurmati Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam Tëngéej ñun ñëpp ñoo ko bokk bu lii baaxee Tëngéej a baax bu lii baaxul ñoo yàq Tëngéej te waru ñoo yàq dañoo war a defar rawatina nag mu nekk bis boo xamante ne nii bis bu waa Tëngéej namoon la lu waa Tëngéej namoon la kon buñ ko jëlee indi ko fii ay na yooyu waru ñoo wax lu koy yàq mais dañoo war a wax lu koy defar jërëjëf président Konaté si loolu nga wax auzu billahi min asheytaani rajim astaghfirullah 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 bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يصبر عنده إلا بإذنهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf yàlla yàlla nangu ñaan di ñaan lépp loo xamante nii rek promoteur bi bëgg na ko yàlla suñu borom mottali ko kenn bañ a manqué sànq noonu lañ tàmbalee woon nee nañ la làmb day boole waaye làmb du tàkkale puus bi jàppale bi yàgg ginnaaw saabu la ñuy mujjee ñaari mbëri ñooy jàkkaarloo moo tax lii jaay combat la rek mais jaay combat buñ koy wax mbër mi dafa am koo xamante ni fa lay yem
nga xamante ni moom it mbokk yaayu maas la Jolof Events di def lu am solo tey nee naa la bis la boo xamante ni remise de drapeau bu ne gis naa ko de waaye bii bu ñuy nettali la ne Konaté mais maa ngi lay nuyu. waaw man la Omar Diouf. Omar waaw maa ngi nuyu waa Tëngéej yëpp. di nuyu ahlu làmb yi fi teew yëpp. di nuyu itam sunu gan yi ndax am na ñoo xam ñi ngi jógee ba Dakar. yàlla dafa def man maay président Omar Diouf nekk président écurie Daaru Gëm sa bopp. nekk tamit si staffu Jolof Events bi nga xam ni Mass moo ko jiite mooy président bi. nekk tamit responsable école ak écurie de lutte de Rufisque. ak du Sénégal aussi muy AREETS. muy association des écoles écuries de lutte du Sénégal tamit ñun ma nekk ci membre en tant que président. feggoo seeg sama frère Konaté Ahmed Konaté. nga xam ni kenn du ko présenté Tëngéej. ñun nag yàlla natoon ñu ci làmb. ñu nekk ay doomu Tëngéej nekk fi yor ay mbër. kon bu sunu moromu jeune jóge ba feneen promoteur ñëw nit ñi dama bëgg a tëgg fii làmb ci Tëngéej ànd seeg ñun kon yaakaar naa ni lépp lu ñu ci mën ba bés bi taaru monteel ko ay combat yoo xam ne yu mucc ayib tamit dañ koy def te loolu defe naa ni képp ku gis lii boo gisee ñu ni na grand combat bi ñëw ak spécial bi tey mbër yi ñu monté tey xajuñu woon fii mbër yi ñu monté tey bu ñu ñëwoon fii di ngeen xam ni le 21 avril incha allah ku ñëw stade Ngalandou Diouf di nga xam ni montel nañ suñu frère ay combat yu neex a neex a neex kon loolu dama si gërëm aussi suma frère Konaté ndax bi ma duggee si làmb 2016 dama fekk ñoom tam ñi ngi yor écurie mooy écurie Kaay Baax ma ñëw ñu tete ma ànd ak man di ma accompagner ba tey lu ma xam si làmb moom mii daf ci jouer lu baree bare kon ma bàyyi ko kàddu gi di wax tamit ki ñu tuddee drapeau bi ñaar ñu ni tuddee drapeau yi kenn ki Cheikh Mbaye nga xam ni sunu frère la benn ci doomu Tëngéej benn tamit ci deret waaw kon keneen ki muy sama jigéen muy Jeynaba Jàll man ak moom ñu juddoondoo benn koñ muy Ndargu Ndaw muy asek Ndargu Ndaw kon lamb ji dafa ala daw we quoi te egg guñ le 21 waaw sama mbokk géwal yi nag bëgg naa jour boobu ngeen def une forte grande mobilisation ñëw gunge suñu frère fii ci kii le 21 incha allah kon ñu jox Konaté mu sànni ci kàddu. jaajëf loolu am na solo Konaté ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di nuyu assistance bi yëpp di leen wax dëgg yàlla kontaan nañ ci teewaay bi di leen wax ne dal leen jàmm li xewoon sànq nag ci diggante ñaari mbër yi baal nañ leen ko yëfu mbër la waaye na rafet rek ndax bu weesoo ay doomu ndey ngeen doomu Tëngéej ngeen c'est le département qui gagne bon di sedd nuyoo sama doomu ndey sama kóllëre di Cheikh Baye mi nga xam ne moom lañ tuddee bés bu mag bi di nuyu aussi madame Diallo wax dëgg yàlla di leen wax ñu ngi leen di gërëm ndax yaakaar naa ne bu ñu amoon lu mat fukk ci yéen ñu nangoo di jël ay parrainage dana tax journée yi di gën a bari mbër yi di gën a bëre donc ñu ngi leen di gërëm di nuyu aussi sunu frère. jërëjëf kontaan nañ wooteel mbër mi ñëw luñ neex la ñuy def ragal wooteel tamit waaw noonu la demee wooteel àndal kon jéene ba da ngay ñëw nii rek bu ko defee nga wax ni ngay waajee bis bi ak bisu la 21 nan nga koy waajee fi mu ne dinaa ngi lay seetaan te ku ne xam na ni jàmbaar nga
waaw dëgg si dëkk bi yéen daal làmb ja na ngeen teel a ñëw rek macha allah jërëjëf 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 yaa booy jërëjëf macha allah xam nga loolu dafa neex Géwël Baay jërëjëf waaw loolu bëgg nañ le 21 incha allah ñu jox leen temps bu doy ngeen toog wayal làmb mais ñu ngi leen nuyu. d'accord maa ngi leen di fay. salaamaaleykum. maa ngi leen di fay. di fay waa salle bi yëpp. di fay sama jaam mi. di ko ziar bu baax. di ko ziar moo ko waayam ji Omar Diouf maa ngi konaate maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di kontaan si drapeau bi ñu ma tudde bi am naa si kontaan trop li ki bëggee ndax Omar mii maa ngi moom dañu yàgg dañu bokkoon dëkk Ndar mu ndaw mu nekk sama càmmiñ bu baax man tamit yàlla dogal may yëngu si ay affaire financement yàlla boole ñu nag ñu xamante booba tey tamit dara ñaaw si may nuyu waa Tëngéej bu baax a baax a baax di nuyu maire yi fi nekk yëpp di jiital nuyoo bi sama monsieur le maire Albin Ndoye muy sama papa sama xarit di sama càmmiñ di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi Tëngéej maa ngi lay nuyu di leen ziar bu baax di nuyu mbër yi ma fi fekk yëpp di leen ziar di ziar tamit sama ñaari mbër yi di ñaan yàlla képp si koo xam ne rek ndam bi si yow la war a jëm yàlla dogal ko mu dem si yow jàmm ak salaam ñu bële ko bismillaahi rahmaani rahiim pare si alhamdulilah rabbil alamin may nuyu ñëpp di nuyu waale may sa tamit sama càmmiñ nga xam ne ñoo bokk dëkk Ndar bu ndaw keroog mu defal ma vidéo bu am solo may kontaan si moom trop di kontaan képp koo xam ne rek yaa ngi fi yeewu maa ngi lay kontaane di kontaane sama waa koñ bu baax sama délégation bi ma àndal ma leen di nuyu di kontaan si ñoom bu baax a baax a baax. macha allah am na solo loo ko wax nga ni. dama ne salaamaaleykum mbokki Tëngéej salaamaaleykum mbokki département Rufisque yëpp di am kontaan te mbégte ci drapeau bii ñu tuddee sama mag ji mu doon Tëngéej. loolu neex na am na solo mais combat bi non combat bu doy waar a ngi nii combat bi mais liñ ciy mën a xaar bari na mais combat bi kenn ku ci nekk sa gox dalaa waajal waaye combat bi ñu koy xaar dafa bari Idi combat bi ñu koy xaar bari na macha allah. Yaxi kaay nii ay waay baax du dal sama kaw ceeb ndeysaan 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 macha allah loolu am na solo xam nga nag
Alpha mais des fois ñu dugal profondeur bu am solo xam nga loolu dafa neex mais le 21 moom na ngeen teel a ñëw micro yaa ngi nii kaay leen nii fii la sape Yaxi mbaa meloon taxawal nii Siteu wàllu yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw maa ngi jégalu nag lu fi jot a am nii sunu yaram moo tàng rek xam nga man xale laa man kenn du ma jaay perek man ba ma jaay perek da nga yeey gaynde barki maam Serap Fall di jégalu policiers yi homme de tenue barki alxuraan ñii dañuy tëdd nelaw ñu ñuy aar ñii amuñu seen fay ñu ngi leen di jégalu nag bu baax du nuyu sunu yaay yi toog fii nii Bamba di la jégalu nag sunu yaram moo tàng yow suma nit nga suma lépp nga di jégalu ñëpp bu nekkee dañ fay def loo xamante dañuy déborder xam nga waaw ñoo ngi tub di jégalu di nuyu sama grand sama doom day sugu encore nuyu bu baax a baax sama grand maama V Mambay Soldier sama mag mami waaw yow kenn du la wax sax di nuyu Mass promoteur di nuyu suñu papa Cheikh Mbaye ñu koy nuyu bu baax di nuyu ñëpp du nuyu xam nga suñu yaay boo papa yi ne fi nii yëpp si saal bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaanal Serif Abdourahmane Fall Tilala yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg a téwér di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla ma yàlla may ndam si bërëde bi. jërëjëf mais Siteu bu Fass lan moo la dugal ci Yaxi Bambilor kii lu ma dugal si moom lenn kese la muy maanaam kii dafa bari wax dafa bari wax te dinaa ko lijjanti incha allah kii sama bët bi boo ko xoolee xam na bëtu dem sa yoon moo si ne mais pas kii parce que maam Serap Fall man dama yàgg si yoon bi mais xooluma sax kii maa ngi ko dégg nag mu naan si dini la dëkk ana fan la feeñ si tànk yi kii tànkaam yi mel ni bant bi du réglé ah barki alxuraan kii xam nga lamba yi dañ ne man mënuma xeex mais kii du ma jàppante moom dama koy dóor incha allah bu mu tëdd naa ko dóor bu mu tëdd te lamba yi soxla ma si jàppante xeex rek laa si bëgg xeex waaw sànq dama dégg nag sama grand naan ay bakkan soxla ko si lamba yi voilà dinaa ko won ne man du ma moroomam du ma adversaire am du man ak moom booy dëgg la kii bu nee nag du ma moromam amaana moo mag si lépp mais maa ko mag si bëre yaa ngi dégg fu may waxee maa ko mag si bëre si lépp moom nag am na un jour dafa def fu cuune quoi damay dem déen sama papa fa la dëkk waa déeni biram daalo man gënumaa dëkk ay Mbambilor sama rakk seen buntu kër lay sax xam na bu baax lu ma koy wax yaa ngi dégg di ko nuyu sama rakk du ma bokkal benn papa Diallo Baye maa ngi koy nuyu bu baax un jour may dem déen di jaala ji benn dëj ma romb ko taxaw di ko siyaar xam nga lu ma wax boobu combat bi taxaw na ma taxaw di ko siyaar mu saaga moom mu ne ma boo wàccee mat safur la est-ce que yaa ngi comprendre war na def loolu si moom bu toll ni moom loolu tay dama ko waroon def mais barki Serigne Touba Mbacké billaahi wallaahi boobu dama doon dem dëj di jaale mais gis nga bu nekkoon loolu damay wàcci jaay ka sama bakken maa ko gën a dof gën ko doppoorul gën ko réew mais dama xam ne amul njariñ mais kii du maax moom te bis ba ñu sant en face tournel def nii rek tournel d'abord mbay baax na micro yi baax na jërëjëf Yeki yow da ngay mbokk ñu bokk lépp bis bi yow yaa ko war a defar te rafet nañ njort bu baax ni di nga ko defar Siteu di doomu Tëngéej xale yi ñoom ñëpp ma xam leen. ñoom ñaar ñoo bokk mais man Serigne Dieng ñu dégloo waay waxtu wee jot sama introduction léegi ci ku dégg olof